mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café si jotaayu juróom ak benn ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ak seen site bi naan Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké ci liggéey bi ci weeru koor gi ngeen gis noonu xale yi café gi nekk noonu nekk ci machine bi ginnaaw bi nga xam te ni café gi lu ëpp noppi na ba nu suukar ba noppi ngir fas yéene koo séddale ngir mu jëm ci li nga xam te ni moo di commission yi waaye gis nañu Serigne Saliou Ndour waaye nag Serigne Dame Café nekkoon di jëwriñ ji macha allah ginnaaw bi nga xam te ne café gi noppi na ñu fas yéene koo distribué nga xam te ne mbokki taalibe ñu ngi indi seen i bagaar ngir fas yéene ñu rootal leen ngir mu fas yéene dem ci li nga xamante ni moo di lalu yi macha allah jaajëfal baax a baax Serigne Dame Café ak mboolem personnel bi nga xamante ni yàlla dogal na ne moom la àndal ci li nga xamante ni moo di liggéey bi macha allah ñu ngi gis noonu rek mbokki taalibe yi nekk noonu waaye nag machine bi nekk noonu macha allah ñuy jaajëfal baax a baax xale yi café gi waaye kon nag xam na nag Ahlu Café Touba yokk ba si njiital jëwriñ Serigne Mame Thierno sunu yaay Soxna May Bousso Soxna Maam Jaara Mbacké Serigne Naar tarkala bu ñu leen limee sunu yaay Fadiane dina mën a yóbbaale ñëpp ñoom nag fii dañuy daggee seen i mbir yi ngir fas yéene koo def lépp li nga xam ne moom la war a àndal ngir fas yéene ko yóbbu ci li nga xam te ni moo di ceenu bu lal ndax ku ne xam na ne depuis daaw ak ginnaaw daaw lépp ñi ngi ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk fii ci kër Serigne Touba bi nga xam te ni moo janoo ko li nga xam te ni moo di jumaa ji ngir bu ñu daggee seen i mburu ba noppi rek dugal ci li nga xam te ni moo di seen i commission ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñu ngi koy jàppalee ki nga xam te ni moo di sang bi muy Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café doom Serigne Modou Fatou Cheikh Massamba waaye nag sunu yaay Soxna May Bousso nekk noonu Soxna Maam Jaara Mbacké moom te ñoom la soxna teg fi nga xam te ni moo di Ahlu Café Touba yokku ba ñu fay ay jëwriñ macha allah bu ñu leen limee ak lim soxna yaay Fat Diagne suñ Maam Thierno suñ Naara suñ Xaayib rek dana mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam te ni ñoo ne foofu nag di ay jëwriñ mu mel ni tey gi nag kenn si jàmbaar yi di doon xool ci Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café muy Serigne Cheikh Diagne Muxaddamatul Xidma ku na xam ne tey jii nag moom bisam la muy 6e jour ci weeru koor gi ku na xam ne moom nekk fi mi ngi bitim réew waaye nag teraangaam nag duñ ne guléet nga xamante ni tey moo ay ndogu yi macha allah nga xam ne fu ne la mbokki taalibe yi jóge waaye teraanga bi bari na lool saawaan na baawaan na taarkala ñu koy jaajëfal baax a baax di ko ñaanal ci barke Muxaddamatul Xidma suñu borom yokk ko ndax ku na xam ne bu yàggul rek la jënd li nga xam ne moo di oto ñu Ford Explorer waaye jébal ki nga xam ne moo di sang bi tedd mi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye tey jii nag 6e jour bi mu jëlaat li nga xamante ni moo di ndogu li toggaat ñu lali muxtaar yi nga xam ne tey jii moo fi jaar kon si Cheikh Diagne Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy ñaanal yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko mu gën koo yokk waaye nag ku ne xam ne waxtu ndog mu ne minute bi moo ci des mbokki taalibe bi ñu ngi toog ci lali waaye tiim seen li nga xam ne moo di kaas waaye sang bi tedd bi Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk noonu di jàmbaar di koy dimbalee waaye nag dend ak ay mbokki boppam kon Mbacké ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yokk ko waaye nag mbokki taalibe ñu ngi toog ci lali ndax ku ne xam ne minute néew moo des incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi mu mel ni sax jumaa ji mi ngi noonu macha allah di sone kon waxtu dog mu ne jot na mbokki taalibe bi fas yéene jublu ci li nga xam te ni moo di dog bi waaye mu mel ni dog jot na kon li leen bàyyi li nga xam te ne moo di dog bi rek leen ñaanal jàmm